ayatul xaqi ayaay dëgg yi mooy aaya yàlla yi moo dasat lu ñu jëlee la bi la sos de bi la sos de moo dasat lu ñu jëlee la bi nga xamante ci yàlla alquran ci yàlla baye ko bi la sos de jëlee nga yàlla jël ndax alquran du xaadis sosuwut maanaam ñun ñoo sosu waaye alquran du sosuwut dégg nga alquran nekkul xaadis nekkul mu'dasa alquran ni yàlla nekkee xadim noonu nekkee xadim ndax am na wax yàlla te yàlla waxam nekkul xaadis ndax alquran maanaam muurata luñ jëlee donc te luñ sosee la doon ayatul xaqi aaya dëgg yi mooy aaya yàlla yi muhdasatu luñ jëlee la ñu naan tukki yàlla xadimatun aji jiitu la mu alquran sifatul mawsum melokaanu ku ñu melal ki ñu xëy mi si jiitu melokaanu mu ki mel mooy yàlla yàlla nag melokaana mi dégg nga mu yàlla dafa jiitu moo tax alquran nekk xadim yàlla dafa jiitu xadim la moo tax alquran nekk xadim kon alquran nekkul xaadis parce que muurata ngóor nga firi sos dama ne ayatul xaq aaya dëgg yi moo rasul luñ jëlee la mi na raxamaan tukki fa yàlla xadimatu aji jiitu la dégg nga waa ji si butul moo si melokaanu ku ñu melal gi la xadimi si jiitu alquran nee na alquran lam tax tarin lënkarloowut di samani si benn jamono alquran maam wàcc benn jamono kese maam ñu ne alquran di aaya bi way wàcc jamono yéen bi kese la wàcc déedéet maanaam ki defoon loolu ba tax aaya bi wàcc képp ku def jamono ji lu mel noonu aaya ba ci lay wàcc maanaam alquran lënkul ak benn jamono ba yow ba ilaa yu mën a xaasa gii alquran ba léegi mu ngi wax ak ñun nam doon waxee jamono yu ñu salama seen jamono ba léegi mu ngi koy wax ak ñun dégg nga te alquran daf ñuy xamal li passé ak lañ tolloon ak li ñëw mooy téere boobu nag mooy téere bi nga xam ne dafa lay xamal li passé histoire yi passé da la ko xamal xamal fi nga toll xamal fi li ñëw soo ko déggee waaw soo ko déggee moo tax ne lam tax tari lënkaloo moom alquran di saman si benn jamono foofu moom alquran tuuxu biiru naa daf ñooy xamal anil mahadin te delluwaay ba yomal xiyam kañ lay ñëw yomal xiyam gis nga yomal xiyam ci daa ngay saaj nu mu tudd alquran la ko xamal waxaan xaarin ak xaar ak seen histoire da la ko xamal waxaan iram ak iram giir la da lay xamal seen histoire ak yeneen xisa Moussa Youssou ak Insa ñoom ñëpp da lay xamal seen xis te fekkee woo ko alxuraan moo nekk noonu dégg nga